بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، نسأل رب تبارك وتعالى بنيانا ينتبه صلى الله عليه وآله وسلم بدلسي جتاي بيدي صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم دي نيانتبي صلى الله عليه وسلم دان جلي حمد العلامة المحدث محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى دجلنا في أحاديثي تفهم دان كعبر ينتبي صلى الله عليه وسلم في مدان سلمة من التكبير إلى التسليم. يتحول تتربي تدي التشهد الأول، ولا يتحول التشهد الأول دي premier taaya bi nga xam ne kii julli dina ko taaya, ndax ñaari ràkka yu nekk kii julli dafa war a toog. booy julli goo xam ne ëpp na ñaari ràkka yu nekk da ngay toog. bu dee julli nga ñaari ràkka la comme fajar, boo jullee ñaari ràkka da ngay toog daal di taaya. bu dee ëpp na ñaari ràkka comme timis ak geewe, zalika tisbaar ak takkusaan, boo jullee ñaari ràkka da ngay toog nga taaya premier taaya daal di jóg mottali sa julli. kon gannaaw bañ jeexalee ci li muy def ci ràkka ñaari ràkka bi, ci ñaari sujud yooyu muy sujud, bu siggee ci deuxième sujud bi dafay toog ngir taaya. moo tax moom al-allaamatu al-albaani rahimahullahu ta'ala mu wax ni jilsatu at-tashahhud thumma kaana sallallahu alayhi wa sallam yajlisu lit-tashahhudi ba'da al-faraaghi min ar-rak'ati ath-thaaniya. kon naaw loolu kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na toog ngir taaya. bu paree ci deuxième ràkka bi dafay toog. fa ida kaanat as-salaatu rak'atayni kas-subhi, bu fekkee julli ga ñaari ràkka kott la comme jullik suba fajar, jalasa muftarishan kama yajlisu bayna as-sajdatayni wa kadhalika yajlisu fi at-tashahhud al-awwal min ath-thulathiyya aw ar-ruba'iyya. bu dee julli gi ñaari ràkka kott la, nam daan toogee mooy toogin wi ñuy tuddee al-iftirash te ñu romboon ko, mooy ni ngay toogee ci ñaari sujud ya ñu waxoon, te mooy tàllal sa tànku càmmoñ bi lal ko toog ci, samp sa tànk ndijoor, samp cati waaraami tànk ndijoor bi, lal sa tànk càmmoñ bi toog. loolu ñu tudde ko iftirash, ndax tarishu rijlaka al-yusra, dangay lal sa tànk càmmoñ bi, loolu ñu tudde ko iftirash. kon nee na julli yi nga xam ne ñaari ràkka la, booy taaya noonu ngay toogee. julli yi nga xam ne ëpp na ñaari ràkka, premier taaya bi noonu ngay toogee. nee na comme julli timis ñetti ràkka la, ci premier taaya bi, ak julli yi nga xam ne ñeenti ràkka la comme tisbaar, takkusaan, geewe, ci premier taaya bi noonu ngay toogee. wa amara bihi al-musii'a salaatahu fa qaal, te loolu la digaloon waaja ñëwoon sa jàkka ja. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ko doon jàngal julli da ko waxoon ni ko, fa idaa jalasta fi wasati as-salaa fatma'inna waftarish fakhidaka al-yusraa thumma tashahhad. bi nga xam ne romb nañ ko lu bare bare, muy aslu ci sifatu salaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko saa soo toogee ci diggu julli gi, loolu tax ñu ne
taay bu jëkk bi diggu julli gi boo toogee mu ne ko fatma inna na nga àndal ak dal na nga ànd akub dal al-itminaan waxoon nañ ne ponk la ci mboolem ponk yi waaye mu ne ko na nga lal sa pooju càmmoñ bi nga toog si maanaam sa tànk càmmoñ bi si ngay toog thumma tashahhad gannaaw gi nag nga daal di taaya li tax ñu tuddee ko at-tashahhud summiya tashahhudan lima yaquluhu ashhadu an la ilaha illa allah ak wax ji mi wax ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu baati seede yooyu muy wax ci biir moo tax ñu tuddee ko at-tashahhud kon mu ne ko na nga taaya na nga def tashahhud kon digal la gu ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digal dina ñëw insha allah ci titre yi di ñëw lan mooy atteem li di taaya mu ne wa qaala abu hurayra radiyallahu anhu wa nahaani xalili sallallahu alayhi wa sallam an ka iqaa'il kalb mu ne abu hurayra radiyallahu taala anhu wax na ci mbir yi nga xam ne doon na ko lim ne ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko digal muy soppeem moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbir yoo xam ne da ko tere mu ne daf ma tere toogin wii muy iqaa ka iqaa'il kalb comme ni xaj di tooge romboon nañ jeneen iqaa yoo xam ne moom sunna la ñaari iqaa ñoo am ñaari toogin la yu bokkul ñoo bokk aw tur waaye toogin wa bokkul iqaa ga ñu romboon nga xam ne moom sunna la manees na ko def ci julli mooy samp sa ñaari tànk yi waaraam ya nga samp ko toog ci tëstën yi dañ ko xewo loolu iqaa la ci bayna sajdatay ci diggante ñaari sujud yi romboon nañ ko waaye iqaa gi hada al iqaa al manhi gi nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko abu hurayra nettali ko fii al allaamatu al albani rahimahullahu taala firi na ko ci taaliqa bi ci suuf mu ne wal iqaa'u qaala abu ubayda ay ma'mar ibn al-muthanna wa ghayruhu huwa an yulziqa ar-rajulu alyatayhi bil ard wa yansiba saaqayhi wa yada'a yadayhi bil ardi kama yaqa'il kalb nee na iqaa gi nga xam ne moom lañ tere ci xadis bi mooy nit ki jël toogukaayam ba moom lay ne rëkk ci suuf samp ñaari tànkam yi teg loxoom yi ci suuf maanaam dafay yaatal ay tànkam toogukaayam ba mu teg ko ci suuf loolu iqaa la nee na comme ni xaj di tooge loolu faw maanaam pratique melal ko nit ndax iqaa gale yaakaar naa xam nañ samp sa ñaari tànk yi toog ci kawam boo xam nañ mais bii moom du toog ci tànk yi waaye dafay samp tànk yi toog ci suuf loxo yi mu teg ko ci suuf comme ni xaj di tooge loolu dañ koo tere moo xam noo yeel yi lay samp waaw déedéet naam walla nga yëkkati ko bu la neexee yëkkati mooy naam doo toog ci kaw mais ci suuf lay toog loolu iqaa la googi lañu tere mu teg ci kaana yanha an uqbati shaytaan da ko doon tere di ko melal ne toogiinu seytaane la di koy tudde uqbatu shaytaan xadis boo xam ne imam muslim rahimahu llahu taala solo na ko wa kaana ida qacada fi tashahhudi wadaca kaffahu alyumna ala faxidihi wa fi riwaaya rukbatihi alyumna
wa wada'a kaffahu al-yusra ala fakhidhihi wa fi riwaya rukbatihi al-yusra basitaha alayha. hadis boobu al-imam Muslim rahimahullahu ta'ala solo na ko muy sifatu wad'i al-yadayn fi hadhihi al-jilsa, mooy fan lay teg ay loxoom ci toogin wi bu toogee ngir taaya fan lay teg ay loxo. wa kaana ida qa'ada fi tashahhudi bu toogaan ngir taaya wada'a kaffahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna. kaf li mooy kaf sa poignée bi daka daan teg ci pooju ndijooram, poignée ndijoor bi teg ko ci pooju ndijoor bi, bu càmmoñ bi mu teg ko ci bu càmmoñ bi koy teg ci kaw ay luppam. loolu benn riwaay la. beneen riwaay bi ne ala rukbatihi, ci wóom ba da koy avancé ba ci wóom bi. kon ñaar yëpp sax na bu ci waaye def maanaam ci toogiinu taaya nit ki bu fekkee dafa teg ay loxoom ci ay luppam ci kaw, baax na bu ko avancé ba ci wóomi, boo avancé sa loxo yi ba ci wóomi it baax na. ñaar yëpp sunna la, ñaar yëpp riwaaye ñëw na ci. wa kaana sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yada'u hadda marfaqihi al-ayman ala fakhidhihi al-yumna. hadis boo xam ne al-imam Abu Dawud ak an-Nasaa'i solo nañ ko ci càllale gu wér. maanaam fii conc bi di jeexee ni muy kudd bi daka daan teg ci lupp ndijooram, maanaam daanu ko yëkkati, daka daan teg. wa kadhalika càmmoñ ba, concu càmmoñ ba fa concu ba di jeexee daka daan teg ci bu càmmoñ. noonu la ka daan, maanaam daanu ko soril, dañu tuddee mu jaafaat ga ñu waxoon, daanu ko soril. mu ne wa naha rajulan wa huwa jalis mu'tamid ala yadihi al-yusra fi as-salat fa qala innaha salatu al-yahud. mu ne gis na waaju daan julli moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mas na gis waaju doon julli jël càmmoñ ba sukkandiku si, teg ko ci suuf, sukkandiku si, mu tere ko ne ko lii jullig yahud yi la, noonu la yahud yi di jullee, bul jullee noonu. mu tere ko wa fi laf ci jeneen kàddu mu ne ko laa tajlis haakada innama haadihi jilsatu alladina yu'adhabuun. wa fi xadiisin aaxar hiya qa'datu almaghdubi alayhim. mu ne ko bul toogee nii, ndax toogin wi ñañuy mbugal ëllëg yawmal qiyaama ñooy toogee noonu. ci beneen riwaaya toogiinu ñi yàlla meral. li yëpp day firi riwaaya bu jëkk bi mooy yahud yi. al yahud ñooy al maghdub alayhim ak képp ku niroog ñoom, comme ne ko waroom xam-xam yi firee ci ghayril maghdubi alayhim wala dallin. ña yàlla mere ñooy yahud yi, ña sànku réer ñooy nasaraan. ndax yahud yi li tax yàlla mere leen mooy da leen a jox xam-xam, ñu am xam-xam ba noppi teg ci seen tànk jëfewuñ ko. nasaraan ñoom dañoo réer, dañoo amul sax xam-xam, dañoo sànku, dañuy jaamu yàlla ci lu tegul xam-xam. yahud yi nag dañoo xam ñoom ba noppi. looloo tax kenn ci salaf yi daan na wax naan muy Sufyaan, man fasada min ulamaa'ina fa fihi shabahun bil yahud wa man fasada min ubbaadina fa fihi shabahun bin nasaara. képp ku yàqu ci waroomi xam-xami lislaam yi, am xam-xam ba noppi nekk kàccoor, yàqu bàyyi xam-xam bi nga xam ne moom nga xam di def safaan, dangaa niroog yahudi. képp kuy jaamoo yàlla ci waa lislaam ci ak réer, maanaam ngay jaamu yàlla ci ak réer, jaamu ngay jaamu yàlla tegoo ko ci xam-xam, waaye ci ak réer ak cànkute nga ko teg, kooku dafa niroog nasaraan si. kon al maghdub alayhim mooy al yahud ak ñu niroog ñoom. nee na toogin wii noona la ñuy toogee ci seeni julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko waaji, maanaam di julli di sukkandiku
ci loxoom ci ginnaaw ni waaw mais di ko teg ci suuf sukkandiku si ndax si julli rek la yam nag maanaam ndax nit ki bu toogoon nii rek toogee noonu te julliwul sukkandiku ci loxoom ndax dañ koy tere am déet ala kulli xaal si julli lay ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere waa ji ci julli la ko tere mu indi beneen titre beneen unwaan ci taxriikul isbi' fi tashahhud mu yëngal baaraamu joxoñ bi nga xam ne danga koy joxoñ ci boy taaya ak di ko yëngal ci taaya loolu lu sax la al isbi' wal isba' wal usbu' lu la neex waxe ko baat la boo xam ne am na fukki waxiin yombul nga jumloo si nit ndax hamza bi bu la neexee nga fatxa ko bu la neexee nga damma ko bu la neexee nga kasra ko baaba après baaba bu la neexee nga fatxa ko bu la neexee nga damma ko bu la neexee nga kasra ko muy 9 3 fois 3 9 mu am beneen bu ko dixième bu ko fukkeel mooy usbu' baaraam ci làmmiñu arab des na ko wax usbu' des na ko wax usbu' nu la neex waxee kon wa kaana sallallahu al-allaamatu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala wax na ko ci tahdhib al-asmaa wal lughaat mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yabsutu kaffahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra daan na teg tàllal maanaam poignée bi loxo bi daka daan teg ci bu càmmoñ bi mu teg ko ci wóomu càmmoñ bi wa yaqbidu bu càmmoñ moom da koy teg wa yaqbidu asaabi'a kaffihi al-yumna bu fekkee bu ndijoor bi la nag muy droite bi da daan boole waaraam yépp wa yushiru bi isbi'ihi allati tali al-ibham mu daldi nag joxoñ baaraam bi ñu tuddee baaraamu joxoñ moom lay joxoñ mooy nee na baaraam bi topp ci al-ibham bi mooy al-ibham ñu ngeen wax al-ibham ci français pouce bi topp ci pouce bi nu mu tudd index bi lay tàllal moom la daan tàllal moom moo tali al ibham bi mooy ibham bi topp ci ibham bi ila al qibla daka daan tàllal mu jublu qibla wa yarmi bi basarihi ilayha te moom la daan xool maanaam boo laajte kii julli bu toogee di taaya fan lay sànni ay gëtam fan lay xool mu ne baaraam ba la daan xool wa yarmi bi basarihi ilayha xadis boobu mi ngi ci saxiix Muslim kon ñu gis foofu ne daka daan joxoñ wa kaana ida ashaara bi isbi'ihi wada'a ibhaamahu ala isbi'ihi al-wustaa bu joxoñaan baaraamu joxoñ bi mu jublu qibla ibham bañ waxoon léegi muy puus nga wax de non bi puus bi daka daan teg al ibham ala isbi'ihi al wusta ci digg bi baaraamu digg bi la ka daan teg puus bi daka daan teg bi nu mu tudd bi ci digg bi majeur puus bi lay teg ci majeur bi joxoñ index bi jël puus teg ci majeur loolu mooy wada'a ibhamahu ala isbi'ihi al-wusta loolu yeesaay noonu la ko daan def teg rek teg wa taaratan kaana yuhalliqu biha halaqatan yeesaay da ko daan maanaam puus bi nii ak majeur bi da koy def genre xalaqa maanaam wërngël xalaqa wërngël lii genre wërngël
kon bu la neexee nga boole waaraam yi teg ci kawam tàllal bi bu la neexee boo bankee ñaar yi nga def genre wërngal moo xam ni nga ko defal da nga ko teg ci kawam mais index bi nga tàllal ko ñaari sifa yooyu ñaari melokaan yooyu yëpp sax na ci sifatu as-salaa mu ne wa kaana rafa'a isba'ahu yuharrikuha yad'u biha léegi baaraamu joxoñ boobi di index bi yeesaay dafa daan yëngal buy ñaan yad'u biha di ko ñaanee yad'u biha di ko ñaane kon bu la neexee tàllal rek tàllal bu la neexee nga koy yëngal te yëngal bi tamit kaw ak suuf la kaw ak suuf loolu mooy yuharrikuha yad'u biha kaw ak suuf la da si daan teg naan wa yaqul la hiya ashaddu ala shaytaan min alxadid yaani sababa ne baaraam bii day moo gën a metti moo gën a tar ci seytaane weñ juñ koy dóor weñ xadid weñ maanaam yëngal boobu nga koy yëngal mel ni koy dóor ndànk rek nag noonu nga koy yëngalee moo gën a tar ci seytaane weñ yuñ koy dóor kon yëngal bi sunna la tàllal bi sunna la yenn borom xam-xam yi ne tàllal bi mooy boo yeggee fooy ñaanee ndax dafa wax fii yad'u biha ci booy taaya ba yegg fi ngay ñaanee ci allahumma salli ala muhammad ci julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne lépp ñaan la te daal ci biir taaya ñaan yi ci nekk ci la ko daan yëngal ba ñaan ya sa topp ba ñim daan sëlmale kon am nga ci tàllal ko mu jub xocc ngay taaya kadhalika sunna la nga koy yëngal bi wax nañ la maanaam kaw ak suuf la faa ñenn ñi gauche ak droite ñeneen ñi waaw di ko def wërngal ni di ko déedéet hada kulluhu lam yathbut innama fawq taxt wa kaana ashaabu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam yaxudu ba'duhum ala ba'd yaani al ishaara bil usbi' fi du'aa tolloon na mu ne yeggoon na ci ba ci saxaaba yi sax ñenn ñi ci ñoom daan nañu jàppee ñeneen ñi lan moo tax duñu yëngal seeni waaraam wala duñ ko tàllal bu ñuy taaya ndax fonk gi ñu ko fonkoon maanaam fonk gi ñu fonkoon sunna si ne booy taaya na nga tàllal sa waaraam na nga tàllal sa baaraam bi booy taaya wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yaf'alu dhalika fi tashahhudayni jami'an ci ñaari taaya yépp la daan def loolu moo xam premier taaya bi la wala taaya bu mujj bi wa ra'a rajulan yad'u bi isbi'ayhi fa qaal ahid wa ashaara bis-sabbaaba moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosoon na gis jeneen waay moom bi mu doon taaye ñaari waaraam yépp la tàllaloon ñaari Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko ahid kennal ko maanaam benn bi la du ñaari waxoon nañ la sànq loxo càmmoñ bi moom danga koy teg waaraam yépp danga koy teg ci sa lupp wala ci sa wóom ci oom bi ndijoor bi rek ngay tàllal waaraamu joxañ bi di ko taaya pa ñaar yépp mu ñëw ci lañu waxoon sànq ci lan mooy attey at-tashahhud ci julli tashahhud ban atte la am ci julli moo xam tashahhudul awwal bii mu wax fii la mu ne wujubu tashahhudil awwal wa mashru'iyyati ad-du'aa'i fii al-allaamatul albani rahimahullah dafa jëm ci ne taaya bi nga xam ne mooy taaya bu jëkk bi lu war la ci julli wuteeg li ngay fekk ci yenn madaahib yi yenn ngir yi naan la sunna la li tax mu ne lu war la dina leer ci biir
ci nusus yi mu lay indil texte yi mu lay waaja indil ndax lan nee na thumma kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u fi kulli rak'atayn tahiyya xadis boo xam ne al-imaam Muslim rahimahullahu ta'ala soloona ko ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari rakka yu ma sa julli da daan toog jàng li nga xam ne mooy taaya waati taaya yi dinañ ci ñëw muy tashahhud di at-tahiyyaat ak yi sax jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntu bi tegu ci buntu bi waaye ñu xam ne fii ñaari rakka yu ma sa julli da daan toog taaya wa kaana awwalu ma yatakallam bihi inda al-qa'da at-tahiyyaatu lillah Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu toogaan ci ñaari rakka lam daan njëkk a wax mooy at-tahiyyaat bu toogaan rek day commencé at-tahiyyaatu lillah ba mu jeex dina ñëw xadis boobu mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim beneen xadis ba mu ne wa kaana idaa nasiyahaa fi rak'atayni al-uulayayni yasjudu lis-sahwi ci xadis boo xam ne al-imaam al-Buxaari ak al-imaam Muslim rahimahum allahu taala solo nañ ko ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fàtte waana taaya premier taaya moom la jublu fi rak'atayni al-uulayayn ñaar rakka yu njëkk yi bu si fàtte waana taaya da koy sujuudal sujuudu sahw mooy ñaari sujuud yi ñuy sujuud ci fàtte si julli te looli sha'nu al-waajibaat la yusjadu lis-sahwi illa lil-waajibaat man taraka waajiban min waajibaati as-salaat da bu fekkoon sunna la dee su ko sujuudal ku fàtte sunna si julli jarul mu koy sujuudal waaye lan moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan sujuud ñaari sujuud bu fàtte wantaaya bu jëkk bi mooy ne wareef la kon li bokk na ci tegtal preuve yi ñi nga xam ne dañoo ne taaya bu jëkk bi lu war la ci julli tegtaloo beneen ba mooy wa kaana ya'muru biha dafa daan digle te al aslu fi al amri al wujub al aslu fi al amr al wujub hatta ya'tiya saarif li cosaan ci ndigal mooy ne lu war la ba keroog am beneen tegtal bi ñëw ne wala di wane ne warul de waaye lii la dañ ko sopp wala nangam ak nangam dafa daan digle fa yaqul da daan wax naan ida qa'adtum fi kulli rak'atayni faqulu saa su ngeen toogee ci julli ci ñaari rakka yu ne na ngeen wax kon li ndigal faqulu na ngeen wax at-tahiyyaatu ila axirihi na ngeen wax li nga xam ne mooy taaya dina ñëw loolu kon ndigal la kon digle gi mu ko digle it bokk na ci tegtali ñi nga xam ne dañoo jëm ci ne taaya bu njëkk bi lu war la waaye du sunna comme ni ko ñenn ñi di waxee ñi nga xam ne dañoo jëm ci ne taaya bu njëkk bi sunna la bu mujj bi mooy farata ñenn ñi def ko farata ci faratay julli ponki julli ñenn ñi bool ko ci wareef yi dañ ne ndigal gi mu digle fii day mooy ne na nga taaya daal ci julli l'essentiel mooy na nga taaya ci julli na nga taaya ci julli bul julli ba sëlmal te taaya woo kon boo ko defee ci bu mujj bi def nga li nga xam ne mooy farata wala wareef bu jëkk bi moom sunna la waaye fii xadiis bi dafa wax ne ida qa'adtum fi kulli rak'atayni dafa leer ci ñaari rakka yu ne boo julli boo toogee ci ñaari rakka yu ne na nga taaya faqulu at-tahiyyaat ci xadiis ba jiitu mu ne bu ko fàtte waan sax daka daan sujuudal
ka daan sujuudal kon loolu di wane ne wareef la ci xadis booba ba léegi mu ne wal yataxayyar ahadukum min adduaai ajabahu ilayhi nit ki bu taaya ba noppi na ñaan lu ko neex ci ay ñaan maanaam ñaan gum bëgg a ñaan rek ci yiwi àddina ak àllaaxira mën na koo ñaan dafa bokk ci barab yi ñuy ñaan ci julli waxoon nañ ci sujuud nit ki bu sujuudee mu fay bari li nga xam ne mooy ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne fa la nit ki di gën a jege borom bi tabaraka wa taala aqrabu ma yakunu min rabbihi wa huwa saajid mu ne na ngeen ci bari lu ngeen ñaan fa qaminun an yustajaaba lakum maanaam yeeyoona nit ki ñu nangul ko ñaan foofu maanaam ci sujud deuxième barab bi beneen barab bi nga xam ne nit ki kadalika na ci ñaan mooy bu taayaa ba noppi balaa muy sëlmal moo tax fii mu ne wal yataxayyar na tànn ahadukum kenn ci yéen min adduaa ci ay ñaan ajabahu ilayhi la ko gënal ci ay ñaan la mu gën a bëgg ci ay ñaan na ko ñaan foofu fal yad'u allaha azza wa jalla bi na ko ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala ci beneen kàddu mu ne wa fi lafz qulu fi kulli jilsatin attahiyyat saa su ngeen toogee rek ci julli muy ñaar rakka yoo julli na ngeen wax li nga xam ne mooy attahiyyat muy taaya na ngeen taaya wa amara bihi almusi'a salaata te loolu it da koo digaloon waaja ñëwoon sa jàkka ja julli woo julli gu gaaw ga ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngal julli da koo wax ni comme niñ ko rombe woon sànq bam ko ne fa ida jalasta fi wasati as-salati fatma'inna waftarish fakhidaka al-yusra summa tashahhad hadis boobu romb nañ ko sànq ci tàmbali dars bi kon digal gim ko digal waajit dafay wane ne wareef la wa kaana sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yuallimuhum at-tashahhuda kama yuallimuhum as-surata min al-Qur'an comme ni nga xam ne ñëwee ne ci al-Bukhari ak Muslim Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na leen jàngal waati taaya yi maanaam alfaaz yi da leen ko daan jàngal ak siyaq yi comme ni mu leen daan jàngale aw saar ci alquran ngir maanaam ñu mokkal ko di taaya noonu loolu la ci njëkk jëlee mooy ne waati taaya yi tawqifiya la dañ ko war a defee ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ndax lan moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ci temps di ko jàngal saxaaba yi comme ni mu leen di jàngale aw saar ci alquran te waxu leen ne taaya bu waay mën rek maanaam naa leen wax sens bi nu ko waay mënee na ko waxee noonu déedéet waat yi ci jëmmi boppam di attahiyaat na nekk lu sax dina ñëw insha allah ci bunt bii di ñëw ne am na ay façon yu limu yu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale saxaaba yi soloo ko jëlee ko ci moom ñii mu jàngal leen bii ñii mu jàngal leen bii ñii mu jàngal leen bii bu si waay def ci yooyu nga xam ne sax na wér na jóge ci moom jaanam wàcc na waaye li jaaduwul mooy nit ki di fent wala muy jéem leneen loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale kon li ñu njëkk a jëlee ci xadis bi mooy war gi nga xam ne war na ko ñu taaya ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ñaareel bi jàngal gi mu ko daan jàngal saxaaba yi dafay tekki kadalika xër gi julli bi war a xër kadalika jàng ko mokkal bul na rek man li mënuma ko kadalika jàngalekat bi
di ko sax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko mokkalul ba ñu mokkal ko comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan sawee saxaaba yi moo tax fii mu ne da leen ko daan jàngal di leen ko sax comme ni mu leen daan jàngale aw saar ci alquran mu ne wa sunnatu ixfaauha li sunna it ci taaya mooy ci suuf lañ koy wax duñ ko wax ci kaw taaya bokk ci mbir yi nga xam ne ci julli ci suuf lañ koy wax duñ ko wax ci kaw kon lii moo aju ci at-tashahhudu al awwal nit ki bu jullee ñaar rakka toog ngir taaya al-allaamatu al-Albani rahimahullahu ta'ala ci titre bii di ñëw dina ci teg li nga xam ne mooy siyagu at-tashahhud comme niñ ko waxee léegi kàddu yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci taaya indi na ci mboolem yi nga xam ne jëlee nañ ko ci moom te saxaaba yi solo ko moo xam tashahhud ibn Mas'ud la wala tashahhud ibn Abbas tashahhud ibn Umar tashahhud Abi Musa al-Ash'ari tashahhud Umar ibn al-Khattab tashahhud Aisha radiyallahu ta'ala anil jami' yooyu yëpp yu sax la jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ ci ñëw ci bind bi di ñëw waffaqa Allahu al-jami' lima yuhibbuhu wa yarda wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in